moom ma wàcc non kon bàyyi ma wàcc kon bu dee Ismaïl xam nga moom daa dagg koy gi xam nga moom daa dagg koy pour am lëf xam nga daa dagg koy bi pour am lëf léegal ko mais Momo waaw xam nga sànq yéegoon naa sa live man xam naa la bu baax waaw xam nga maa ngi doon wax naa leen ko day yàq live bi góor jigéen kenn du ko dugal ci live. doomi xaram bi dagg sa koy bi pour am lëf kii dafa toog pour yàlla fi mu dafa mel ni ko dof. xelam bi nekk fi doo mos a am doom doo mos a gis rek yàlla jox la ay doo mos a am doom doo mos a gis rek parce que mbugal bi ko topp yëpp xajul ci boppam. mais du mos a am koy kii du mos a am kii doom du mos a gis rek mais li ma métti leen boppam yéen ñi yéegoon ci live Pambay nekk fa ndax lan lu dul xaalis tamit lan mooy seen problème. koo leen fi gis capturé leen ko. wax leen nangam ma jox leen nangam te fii li fi ñëpp di xeex benn baat bi la. ni daa ñuy dugg si live Pambay loolu di jaay góor jigéen ñoom ñëpp bu ngeen ñëwee fee wax bu ngeen demee fii wax. lan moo tax tamit bu leen dégg naa démb Pambay daa def live nii daa déglu ma loolu yéen a ko def yéen ñi ko fekkee te capté wuree leen ko dégg naa Pambay daa def live démb ne ku wax rip Adamo man ma may la xaw ma 1000 euros xaw ma ñaata nga commencé wala ñi nga xam ne seen papa jëli wuñu du démb Momo baadoole yi kat seen ndey ànd ak ñoom ñoo doon def ay rip Adamo mais ñun ñi buñ duggee tag dañ ñoo bloqué te joora ñu ndey dañ ñoo bloqué joor la joor mu ubbi la fan man mi dañ ma bloqué dañ ma bloqué ñoom seen biir rek moo tax tey ñoom góor jigéen seen biir ñoom góor jigéen seen biir lañ wàccu ñu commentaire góor jigéen yi kay doon commentaire mais ñuy dugg ni ñëpp da nañ leen ko def benn waay nañ leen ko def benn ñàkk ngor lañ ko wax déglu leen ma wax leen man mii soog a dugg Adamo lépp lu la naqari woon leex na la am naa ay info si digg dëkk bi lan waxal yow la ñuy ay lii ma yor Adamo ku la laal ci boppam fi mu toll nii réew mi maa ko poñe nii na lépp leer de di jaar après naa ko la si ko jox ma sa numéro billaay lépp dina leer fi mu toll nii yow xam nga ne moo li mu la wax dëgg la Adamo lu mu la wax dëgg la xam nga li may liggéey xam nga fi may fréquenté xam nga ci li ma nekk Adamo maa lay xaar si suuf dëgg la de non déjà jëru wax bi di gudd mën nga wàcc après moom dina la def si naa ko def si kay naa ko awane nañ bombardé seen lëfal ndey ñoom ñëpp ku si yor dara na nga génnee ñu bombardé seen lëfal ndey waaw man li may laaj ndax ay doomu araam lañu Anta Ndoye yow foo nekkoon Anta Ndoye daa génnoon fan yi waa de moom li mu la wax dëgg fan yi damaa jàpp lu mu la wax waaw kay Adamo jërëjëf pour lañ nga jël ma Adamo da nga ma waroon jël sànq gis nga Adamo kaa ma xamal la ñaar gis nga góor jigéen bul ko yéege sa live góor jigéen da ngay Dakar maamam Dakar bi non man bëgguma gaa yéegal de gaa yi ko yéegal mais man boo ko yéege sa live dañuy yàq sa live may leen ma tuuti sànq ba léegi yéen a ngi yéeg naan kii moo ma def lii kii moo ma def lii kii moo ma def lii bu leen bloqué da ngeen di kontaan bu leen góor jigéen ñi bloqué kontaan leen ngeen xamante ni seen compte yi servirul dara bu leen fa dem gis ngeen kaa leen ma wax leen nu ñuy xeexee góor jigéen yi yéen ñi nga xam ne yéen ñi nekk Sénégal da ngeen di génn bu ngeen jàppee benn góor jigéen diri leen ko xoolal ci kaw goudron yi Ndar ba Ndakaaru mais daf leen ko taatu neen yaramu neen avant nag avant da ngeen koy simmi taatu ni nda yaramu neen naka ndayam juree woon ngeen diri ko Ndar ba Ndakaaru loolu ngeen di njëkk def ok yéen mool yéen laay waxal bu ngeen jàppee góor jigéen xam ngeen ni ngeen koy def da ngeen koy yóbbu ba sa océan Atlantique ngeen digal ndayam ci suuf ok noonu la ñuy xeex a góor jigéen yéen sénégalais yi génn leen bu ngeen jàppee benn góor jigéen dóor leen maamam ba mu dee dara du leen si fekk laa la wax te yéen ñi nekk Europe di menacer Adamo yéen laay waxal xam ngeen yéen man xamu leen ma léegi man boo ci guerre bi laa bokk ñoo leen ëpp xaalis ñoo leen ëpp nationalité ñoo leen ëpp jabar yu tubaab fii nañu nekk ci biir réew bi suñu di koddal maa ngi yéen ngeen li ma leen wax de
bàyyi leen ma ñëw Allemagne seen maam xoolal yow ko Allemagne Amérique Suisse Hollande fu ngeen mën nekk ci adduna bi xoolal faalewuñu leen lu ngeen mën xoolal lu ngeen yëkkati xoolal dañ koy tagg gis ngeen yéen a ngi doogam commencé nag yéen ñun suñu Sénégal ñun bil dee ku fa traîné naan da ngeen di góor jigéen dinañu suul péngal lépp nañuy def maa ngi leen koy wax nag xoolal man Wade man maa leen koy wax Sénégal bi xanaa Europe xoolal man maa leen koy wax gis ngeen yéen préparé leen fii guerre mondiale xoolal sa Poutine laay dem jëli samay bomb dinaa ko dugal seen baño maam yi laa koy dugal yéen góor jigéen yi bu ngeen li ma woy yi indi suñu Sénégal gee ay affaire góor jigéen ku fa traîné dinañu Dakar maamam yow jàmba si yow ñi des damaa xamul seen tur am na sànq ku doon wax naan ku ànd ak Adamo rek sa yaay cagala yow doo nen yow doo nen tiyo yow nan la juree hijo de la gran puta nan la juree tiyo dime la tout wax ma nan la juree yéen baaxu leen biir baaxu leen bisi waa Sénégal yi ay caganoon suñu ay yaay ay caganoon yéen ngeen bëgg ñëw Sénégal bu Alaaji Malick Cheikh Ahmadou Bamba ngeen naan da ngeen fay teg seen affaire góor jigéen bu ngeen fay tambal mbaalu ñuy xorom seen man maa ko wax man waat bu ngeen fay tambaalu ñuy xorom seen bajo man fii nag xoolal man ngeen nekk Europe taal seen live taay seen kii di saaga di wax lu leen neex mile man Wade mii ku ma si dajal yéen ci Europe fii ku ma fi dajeel barki yeneen bi xam naa ne ci kaso bi laay fanaani damay rey sa ma naa del tóor ba nga yaakaar ne xoolal yow aduna taxawul seen kanam yéen barki yéen kan ngeen yaakaar ni su ngeen nekkee Europe kenn du leen la ngeen naan da ngeen bare doole barewu leen dara dina nokk sa maam te gis ngeen xoolal yéen wàcc leen Léopold Sédar Senghor wala ngeen wàcc aéroport Diass ngeen doxantu foofu ngeen maquillage wu Gambie la ñuy wàcc Gambie la ñuy dem léegi Gambie la ñuy dem moo ñëwaat Sénégal nañ dem seen maam da leen di taaj yéen a réew yéen da ngeen moom ndeyu Sénégal moomu leen Sénégal téyew Sénégal suñu Sénégal la du seen Sénégal Sénégal góor jigéen bu fa tambal mbaalu ngeen naan da ngeen di maquillage rek da ngeen di jox bon exemple xale yi daañu Dakar seen maam te Adamo xoolal ni nga koy defee noonu la gis nga xoolal ci laaj góor jigéen yi